baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey baolinfo.net le portail du Baol sur le web. baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal. dale na jàmm ñu ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyandoo Ousmane Sonko njiitul Pastef maire bu Ziguinchor ndax talaata ji nga xam ne moom la ñu dëgmal dina ñëw ci àtte bi nga xam ne moo dox digganteem ak Adji Sarr ci kanamu chambre criminelle loolee ab laaj la yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu en tout cas li am ba des la njiitul Pastef Ousmane Sonko teg na ay conditions yoo xam ne nee na bu ko gaay respecté dana daal di ñëw wuy ji nag ci àtte bi dox digganteem ak Adji Sarr talaata ji nga xam ne moom la ñu dëgmal journal bi nee na ñi nga xam ne ñooy avocat yi Ousmane Sonko ñoom nag li ñu ko conseillé maanaam mu ñëw wuy ji ba tey ci journal bi nee na Ousmane Sonko li nga xam ne sàkk na ko maanaam ñu bàyyi ko librement muy dem ak dikk li muy bañ maanaam ñu daal di koy tënk Ousmane Sonko nee na tënk bi nga xam ne moom la ñu koy faral di tënk ak di ko bloqué ak seen ñoom loole la bëgg ñu daal di koy teg ci suufa bëgg na tamit moom njiitul Pastef maanaam atte boo xam ne bu tëddee njaaxaanaay lay doon atte boo xam ne bu leer la ñu dem tànn ay magistrat yoo xam ne maanaam duñu parparloo te dañuy tëddee njaaxaanaay yéen kay gi de Le Quotidien yor xëy duñu xibaar naan ñu ana ñi waxoon ne Ousmane Sonko daw na ak Ousmane Sonko dafa làqatu barki Demba Ndiaye gis nañu ko mu daal di génn ca diwaanu Ziguinchor mbooloo mu bari daal di koy topp yéen kay gi di Walf Fadjri xëy duñu xibaar naan ñu gisoon ngeen ab délégation bu Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre jiite maanaam ñu dem fekk Macky Sall toppale ba journal bi nee na li ko waral nag mooy état bu Sénégal ñoom nag dañoo jëloon ay dogal maanaam bëgg a jàpp Ousmane Sonko maanaam ak fu mu mën di nekk maanaam ñu jàpp ko indi ko loolee état bu Sénégal bëggoon a def Touba xam na nag loolee bu ko état bi defee mën naa jur njombe ci réew mi Touba yónnee ab délégation journal bi nee na audio ak vidéo bi nga xam ne moom ngeen di gis ñuy wax ne li nga xam ne mooy xutba bu korité la ñu andiloon Macky Sall loolee ab prétexte la waaye wax ji dëgg xalif général des Mourides moo wax ak Macky Sall ngir nag mu daal di apaiser mbir mi ngir nag jafe-jafe bañ a am ci réew mi journal bi nee na mortal combat bi naroon a am ci réew mi loolee la Touba fexe ba ñu génn ca yéene kaay gi di alerte ñu xëy fekk fa Matar Sène mi nga xam ne mooy trésorier national bu Pastef daat nay wax ci délégation bi nga xam ne Serigne Mountakha Mbacké Bassirou yónni woon na leen ci palais de la République ngir ñu gisante ak Macky Sall moom Matar Sène daat nay wax ne li ko waral bokk na ci kilifa diine yi xam nañ ne Sénégal jamono ji maanaam ci guddi gu bët séddagul ci la nekk te bu ñu xefee Sénégal mën naa dugg ci kaw moom Matar Sène ci biir journal bi nee na doxalin wii nga xam ne xalif général des mourides doxalee na ko loolee alerte la bu jëm ci Macky Sall wala avertissement te nag li nga xam ne moo am ci mbir mi mooy wax nañu Macky Sall na ko julli dëgg maanaam du wax ba pare di ci génn te dafa war a constant ba pare war a cohérent ci ay waxam yéen kaay gi di critique nee na Touba yedd nañu Macky Sall journal bi di Vox Populi nee na Serigne Mountakha Mbacké Bassirou ab message bu ñu codé moom la yónnee Macky Sall message boobee nag Macky Sall moo ko war a décortiquer yéen kaay gi di Rewmi Quotidien sa diwaanu Ziguinchor nee na njàng mi ak njàngale mi dañu ko daal di suspendre lu toll ci benn semaine vacances forcées noonu la ko journal bi bindee yéen kaay gi de Le Quotidien yor nee na ñi nga xam ne ñuy waa coalition Yewwi Askan Wi jamono ji nag ñoom engagé wu nañu nee nañu danañu amal ab marche ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru mai wi nga xam ne moom la ñu dëgmal te nag am na loon ne loo xam ne mënuñu ko nangu tey mënuñu ko nangu ëllëg duñu seetaan ñuy faagaagal Ousmane Sonko yéen kaay gi de Le Quotidien nee na kuréel gii di F24 ñoom nag nee nañu li ñuy sàkku mooy manifestation yi ñi ci ñàkk seen bakkan ñu daal di ci ubbi ab enquête boo xam ne bu leer lay doon waa F24 ñoom nag ànduñu benn yoon ci faagaagal gi nga xam ne gars yi bëgg nañu ko faagaagal Ousmane Sonko ba pare ñoom ñoo ngi sàkko Antoine Diome ministre de l'intérieur mu daal di tekk ndombal tànkam waaye tamit ñoo ngi sàkko ci ministre bi ñu dénk wàllum yoon ci réew mi di Ismaïla Madior Fall mu tekki ndombal tànkam loolee waa F24 loolee mooy seen bëgg-bëgg journal bi di Les Échos nee na Juan Branco mi nga xam ne mooy avocat Ousmane Sonko bëgg-bëgg mooy jël combat bi internationalisé ko ndax nag nee na jamono ji maanaam lu toll ci junni ci courrier yoo xam ne jot na ko maanaam ay preuve yoo xam ne dañuy wane ne ñi nga xam ne ñooy takk der yi ñoo ngi dal ci kaw askan wi ngir mu jël mbir mi mën koo yóbbu CPI yéen kaay gi de Libération xëy di ñu xibaar naan ñu jàpp gi nga xam ne ñoo ngi koy jàpp farandoy Ousmane Sonko yi ba léegi mbir mi jeexagul la ndax ki ñuy wax Bada Ndiaye te mu bokk ci Pastef Touba démb teg nañu ko loxo transféré nañ ko Dakar waa DIC ñoo ko teg loxo Faly Sané moom tim ca diwaanu Kër Massar teg nañu ko loxo ndax dañoo njortu ne moo jël ab cocktail molotov dóor ko ci dépôt bus Dakar Dem Dikk ca Kër Massar journal bi nee na ñi nga xam ne ñooy takk der yi ba ñu koy jàpp ci aw xew la ñu ko fekk maanaam doomam moo doon ngénte invité ya bëri na ci ñoo xam ne teg nañu leen loxo yéen kaay gi di Walf Fadjri nee na bërki Demba Ndiaye manifestation yi nga xam ne moo amoon ci mbir mi am na ci kenn koo xam ne moo ci faatu woon ca Kër Mbay Fall tudd Pape Amadou Keita journal bi nee na autopsie bi nag li nga xam ne wane na ko weddi na li nga xam ne moom la Antoine Diome wax maanaam
autopsie bi li mu wone ak li Antoine Diome wax ne moo ko rey comme yàlla ak yàlla yi yéenekaay gi di Vox Populi na wax ji nañu ko wax mu leer Pape Amadou Keita ci Kër Massar autopsie bi dafa wane ne bal lañu ko dóor mu daal di ñàkk bakkanam certificat genre de mort bi weddi na bu baax a baax ministre de l'intérieur Antoine Diome réew mi quotidien ñu xëy fekk fa Aminata Touré moom muy wax ci lu jëm ci wàllum ñetteelu mandat bi ndax ñëpp xam nañu ne Aminata Touré jamono ji combat bi nga xam ne moom la gën a jàpp ñaari loxo mooy fexe ba Macky Sall du sampandëndama moom Mimi Touré ci biir journal bi nee na bëri na ci biir Benno Bokk Yaakaar ñoo xam ne ànduñu ci troisième candidature Macky Sall te nag Macky Sall xeex boobu soo moytuwulee dana ci wéet moom Mimi ñu fekk ko ci yéenekaay gi de Le Quotidien nee na bëri na ay ministre Macky Sall yoo xam ne yàggatul dara danañu ko wan ginnaaw yéenekaay gi de La Tribune nee na élection présidentielle 2024 Barack Obama wax na ci Barack Obama mi fi nekkoon ay jamono njiitu réew Amérique maanaam jamono ji ma ngi wax ak Macky Sall ngir nag mu bàyyi lépp loo xam ne jëm na ci wàllum ñetteelu candidature yéenekaay gi nee na administration bu Joe Biden ñoom nag jamono ji ñoo ngi xel ñaara ci ñetteelu troisième candidature ci Sénégal yan musiba la mën a am ci réew mi li am ba tey ci biir journal bi de La Tribune nee na ñi nga xam ne ñu yoo Washington ñoom tim ñoo ngi am ay crainte ci tension politique bi nga xam ne moo am ci Sénégal yéenekaay gi di Direct News ñu xëy fekk fa Birame Sow responsable juridique Petrosen APR Jolof ci journal bi daat nay wax ne changé Macky Sall maanaam changé ab président loolee risque la ci réew mi nee na Macky Sall bu ñu ko falaatee ci réew mi dina gën a liggéey Sénégal moom Birame Sow daat nay wax ne Petrosen ci ñetti at yi def na chiffre d'affaires boo xam ne toll na ci 500 milliards loo xam ne musuta am Sénégal daat nay wax ci lu jëm ci wàllum retombée pétrole ak gaz bi nee na jamono ji sóoraale nañ si bu baax a baax génération actuelle bi ak génération future ci retombée yi yéen kaay gi nee na wax na tamit ci lu jëm ci wàllum politique nee na ñi nga xam ne ñoo am ay ndombay tànk nañu ko santé militants yi nañu ko santé militants yi nga xam ne saa su nekk ñooy am engagement boo xam ne bu mat sëkk la ak détermination bu mat sëkk nee na ñi nga xam ne ñooy responsable yi dañoo war a wàcc seen bopp bu baax a baax xam ne lépp militants yi la comme ni ko Macky Sall waxe woon sa diwaanu Sédhiou daan nay wax ne 2012 ba léegi APR mooy gagné ci diwaanu Jolof yéen kaay gi de La Tribune xëy duñu xibaar naan ñu plateforme bi di xippil xoola te président Doro Gueye daal di koy jiite ñeenteelu yoon boo xam ne ñoo ngi koy tabb raaya meilleure plateforme de communication objectif am mooy gunge gouvernement bu Sénégal ci politique sociale bi nga xam ne moom lay def waaye wane réalisation yi njiitu réew mi di président Macky Sall def ci réew mi soutenir jeunes entrepreneurs yi ci seeni projet taxawal ab mutuelle agricole boo xam ne ngir baykat yi moo tax waaye jàppale association auto école yi ak salon de coiffure yi ak xale yu jigéen yi Mamadou Ndiaye mi nga xam ne mooy vice président bu plateforme xippil xool daan nay wax ne ñoom jamono ji dinañu gën a continuer maanaam di accompagner njiitu réew mi journal bi de la point xëy ci semaine numérique du Sénégal daan nay wax ne ginnaaw ab caravane nationale Sénégal Connect ci 14 régions yi nga xam ne ministre bi ñu dénk wàllum communication moo ko jiitu woon fan yi ñu génn di maître Moussa Bokar Thiam semaine du numérique Sénégal activités yi lancé nañu ko njiitu réew mi di président Macky Sall moo ko lancé sa ndaje ma daan na fay jaajëfal bu baax a baax ministre maître Moussa Bokar Thiam ci taxawaayam yéen kay gi di réew mi quotidien xëy di ñu xibaar naan ñu ñi nga xam ne ñooy waa UNACOIS ñoom nag ñaawlu nañ bu baax a baax njëg yi nga xam ne yokku na rawatina suukar seeg diwlin gi nee nañu boo muy tuulee dina gën a yokk ci réew mi ñoom commerçant yi daan nañuy wax ne kilifa yi maanaam acteur politique yi dañoo war a toog waxtaan ndax ñoom nee nañu saa su ay manifestation amee dañ si am ay jafe-jafe yéen kaay gi de Libération xëy duñu xibaar naan ñu musiba am na ci centre de santé bu Vélingara foofee benn élève bu tudd Mame Diarra Diouf moo fa ñàkk bakkanam ndax coupure courant yoo xam ne moo amoon ca centre de santé bu Vélingara ndax Mame Diarra Diouf moomee dafa nekkoon sous oxygène maanaam dañu ko takkaloon appareil boo xam ne salay noyyee yéen kaay gi nee na coupure courant yi loolee moo tax mu génn àdduna ñàkk bakkanam yéen kaay gi di sunu lamb xëy wax ci combat bi war a dox diggante Forza ak Franc Forza nag nee na moo man Franc te du moroomam daan nay wax ne Franc du 100 francs Franc moom tim ci biir journal bi daan nay wax ne moo man Forza bala mu koy daan dina ko corriger dina ko duma dina ko daan. Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor. teel na jàmm ñu ànd xëy yër yéenekaay ñu xëyandoo yéenekaay gii di Walf Fadjri Vox Populi enquête ñu xëy di ñu xibaar naan ñu Ousmane Sonko njiitul Pastef maire bu Ziguinchor noppi gi nga xam ne ci la nekkoon jamono ci moom Ousmane Sonko génn na ci démb wax na ci lu bare bare journal bi nee na wax na ci digganteem ak Idrissa Seck ndax moom Ousmane Sonko nee na dégg ne Idrissa Seck maanaam génn rek di mbel-mbele di wax ne gisante na ak Ousmane Sonko ne nag dama bëgg leen a andil ay leeral ndax Idrissa Seck dafa am sama benn xarit boo xam ne fa la Idrissa Seck jaar ngir gis ma ba mu bëggee gis naka bañ ma ko waxee damaa wax ne jamono ci maanaam pare wu ma ngir recevoir Idrissa Seck pare wu ma ngir gisante ak moom waaye nag moom Ousmane Sonko nee na dafa am mbetteel ndax ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru mars fajar cuuy ci fajar si la ñu ko daal di fëgg na ko Idrissa Seck ma ngi ci buntu bi Ousmane Sonko ne jamono jooju nag maa ngi teg sama beñu dugub maanaam ngir xëdd ne Idrissa Seck lan lay wut si heure bii ci sama kër daal di wax ki nga xam ne moo ñëwoon yëglu na ko ne ko Ousmane Sonko dafa convalescent maanaam munu ko daal di recevoir Ousmane Sonko nee na bi mu xalaatee ba mu yàgg mu ne mag mu toll nii fajar cuuy mu ñëw sama kër naa ko
ko déglu laaj ko lan lay wut see Ousmane Sonko nee na bi mu waxee ki nga xam ne moom la yónni woon na ko wax ko mu xaar ma nee na dafa fekk Idrissa Seck lal ak sijaadaam bay jullee Ousmane Sonko nee na bi mu xëddee ba pare daal di julli ci la wàcc gis Idrissa Seck na ko loo fi wuta Ousmane Sonko nee na jot naa laaj Idrissa Seck na ko ndax xëdd nga Idrissa Seck na ko fii laa ko yaakaare woon Ousmane Sonko nee na Idrissa Seck di ko wax waxi kasaw-kasaw ak waxi ndax saxandanga naan ko nañu fexe ba réew mi am jàmm ak lu jëm ci wàllum 4 avril bi na nga fexe ba ñëw ci Ousmane Sonko nee na la nga xam ne moom la tondu Idrissa Seck nee na jàmmi réew mi jamono ji nag ci loxol Macky Sall la nekk Ousmane Sonko ci biir journal bi di Walf Fadjri nee na Idrissa Seck comme nee na mooy chef de l'opposition maanaam na jël lépp yéen kay gi di Vox Populi Ousmane Sonko nee na yàggatul dara dina ñëw ci diwaanu Ndakaaru te nee na lu jëm ci atte bi nga xam ne moo war a dox digganteem ak Adji Sarr ci kanamu chambre criminelle bu ñu ko joxe ay garantie maanaam dina ñëw ndax am na lenn loo xam ne nee na duutu ko nangoote lu ñu jël teg si kawam Ousmane Sonko nee na loolee maanaam du ko nangu tey du ko nangu ëllëg ndax ñaari ban jata ñu ñëw tëj ko cité kër góor gi di ko agressé ak njabootam loolee moo tax Ousmane Sonko nee na loolee mënatut a wéy moo tax mu ñëw si Ziguinchor daal di fay toog xool ba xam foofee danañu ko fa barricade waaw wala déet moom njiitul Pastef nee na lu jëm ci atte bi moom moo gën a am intérêt ngir ñëw ci tribunal bi ndax xam na ne lii nga xam ne moom la ñuy wax procès maanaam dara du ci dëgg lépp ay kàcce ki fen la te loolee lu ñu mën a démontrer la waaye nag damaa dem ba xam ne trop c'est trop li ñu may tekk maanaam mënatuma koo nangoo yéen kay gi di Vox Populi moom Ousmane Sonko njiitul Pastef nee na ñi nga xam ne ñooy ay militant ma maanaam bu ñu tëddee nañu nelaw bay yandoora nañu nelaw bay xandoora ci élection présidentielle 2024 ndax moom njiitul Pastef nee na présidentielle loole nag maanaam yëfu askan wi la te am na lenn loo xam ne askanu Sénégal ñoom seen bopp ñoo ko wurta nangoo askan wi ñoo wurta nangu Macky Sall di tànn kan mooy dem élection ak kan moo du dem élection loolee askanu Sénégal ñoo ko wurta nangoo waaye nag askan wi bu ñu nangoo Macky Sall terema bokk ci élection présidentielle 2024 ma xam ne yàllaa ko dogal waaye en tout cas askanu Sénégal loolee wuruñu ko nangoo lu jëm ci wàllum yoon ci réew mi fukki sénégalais yoo jël juróom-ñett yëpp d'accorduñu ci ni nga xam ne moom lay yoon di doxee lu jëm ci wàllum dialogue politique bi Ousmane Sonko nee na amul yenn jéego yoo xam ne Macky Sall teg na ko ngir nag yombal dialogue bi ndax mënuñoo jël lu toll ci téeméer ci ay dossier ngal ko sama ndoddoo jël apaaka teg sama boli ba pare di ma woo ci ab dialogue Ousmane Sonko nee na moo lànk ba tëdd sa naaj waan moom Ousmane Sonko nee na Macky Sall bu bëggee dialogue dina teg ay jéego yoo xam ne ku ko gis dina xam ne lii woote bu sincère la yéen kay gi di Vox Populi moom jiitul Pastef nee na amul kenn ku ko jox ab convocation wala ab citation ngir nag mu wuy ci yoona nee na lii tappale moo am ci biir justice bi Ousmane Sonko ci biir journal bi nee na inspecteur impôt et domaine bu ñu leen wax ne milliardaire la xam leen ne kookee sàcc la man bi may nekk jeune inspecteur 250 000 la ñu ma doon fay doon naa vérifier ay banque yoo xam ne ay milliards la doon te jamono joojee dama doon am sax jafe-jafe ngir jënd ordonnance woo xam ne 13 000 francs la yéen kay gi de l'info ak laas xëy di ñu xibaar naan ñu tension bi am ci politique bi loole nag tax na Alioune Tine ak ñi nga xam ne ñoom la àndal ci société civile bi seeti woon nañ Serigne Mountakha ngir nag mu dugal loxoom ci tension politique bi nga xam ne moo am ci réew mi yéen kay gi di 24 heures Alioune Tine nee na li nga xam ne moom la wax Serigne Mountakha Mbacké Bassirou Serigne Mountakha daal di wax ak njiitu réew mi di président Macky Sall ngir nag mu daal di teggi tànkam libéré ñi nga xam ne ay détenus politique lañu Alioune Tine wax na ak Serigne Mountakha nako lu ñu bëgg mooy nga waxal ñu ak Ousmane Sonko mu daal di woyofal yéen kay gi di waa Grand Place xëy du ñu xibaar naan ñu dialogue national bi jàpp nañu ko fanweeri fan ci weeru mai yéen kay gi di La Tribune moom nag dafa jàpp ne dialogue bii nga xam ne moom la ñuy ŋawte ak di ko woote lépp wàllum dil la journal bi nee na ñu ëpp ci opposition bi maanaam demuñu ci dialogue bi amul lenn loo xam ne leer na ci terme de référence ay nit nag ñoo jóg bëgg dialogue gi ci loo xam ne seen intérêt rek moo ko laal yéen kay gi délibération xëy duñu xibaar naan ñu manifestation yi nga xam ne doon nañu ko amal fukki fan ak juróom benn ci weeru mai jëm ci mbiri Ousmane Sonko am na ñaari professeur yoo xam ne lycée bu jululu ñooñu nekk soo muy tuulee danañu leen génn ci njàng meeg njàngale mi ndax ñaari jàngalekat yooyu ñaari professeur yooyu ci lycée bu jululu dañu leen di joxar baraamu tuuma ne ñoo déloger élèves yi maanaam ñoo wax élèves yi ñu génn classe yi journal bi nee na jamono ji ñaari jàngalekat yooyu dañu leen a suspendre danañu leen yóbbu ci conseil de discipline journal bi nee na inspection d'académie bu Ziguinchor moom radiation la bëgg jamono ji ñu def ko ñaari professeurs yi yéen kaay gii di Direct News xëy duñu xibaar naan ñu Bassirou Diomaye Faye ak Anbal Djim Seydou Nourou Ba ñooñee seeni avocat doon nañu leen sàkkool liberté provisoire waaye dañu leen ko gàntal yéen kaay gii de La Tribune nee na Modou Ndiaye Bambey TV ak Mati Sarr Niang am nañu retour de parquet yéen kaay gii de Libération xëy duñu xibaar mbir mu doy waar moo xam ne moo xew ci diwaanu Bignona dafa am koo xam ne dafa jaawale doomam akub sàcc daal di koy faat yéen kaay gi nee na doom ji nag ab ASP la woon Makhtar Camara la tudd baay ji da ko jaawale ko sàcc yéen kaay gii di Le Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Bignona googee ba tey am na lu garaaw lu doy waar loo xam ne moo fa xew am na ñetti xale yoo xam ne dañu leen a fekk ci benn oto ñu ñàkk seen bakkan yéen kaay gii de La Point nee na ndaw ñi nga xam ne ñoo bokk ci parti bi di MP di liggéey bu professeur Aliou Sow jamono ji nag ñoo ngi teg ay jéego ci terrain bi di installer ay bureau ci communes yi ak ci département yi journal bi nee na Koungheul ak Kédougou installé nañ fa
fa ay bureau ci communes yi ak ci département yi journal bi nee na ñi nga xam ne nag ñooy ndaw ñi bokk ci MPD liggéey bu professeur Aliou Sow jamono ji nag ñoo ngi ci terrain bi di waajal élection présidentielle 2024 ngir nag falaat président Macky Sall ñi nga xam ne ñoo bokk ci MPD liggéey fare ci diwaanu Dagana ñoom tim jamono ji ñoo ngi waajal am meeting yéen kaay gi di Direct News xëy nag ci ñaari téeméer ak fukk ak juróom-benneelu gestion conseil exécutif bu UNESCO bi nga xam ne doon nañu ko amal doon waxtaane lépp loo xam ne jëm na ci wàllum ndox ak solo si nga xam ne am na ko ambassadeur bu Sénégal bi nekk ci UNESCO di Souleymane Jules Diop daan nay wax solo si nga xam ne ndox am na ko nee na ndox dina toll jamono joo xam ne enjeu yu taxaw lay nekk ci wàllum kaaraange wàllum sécurité wàllum jàmm ak wàllum stabilité loolee moo tax mu sàkku ci communauté internationale bi maanaam ñu def ci politique boo xam ne bu am solo lay doon yéeni kaay gi di stade final U17 Sénégal Maroc démb la woon Sénégal gagné ko ñaari bal ci benn yéeni kaay gi di sunu lamb xëy wax ci combat bi war a dox diggante Forza ak Franc journal bi nee na suba ci dimanche ji la Modou Lo daan nay wax ne Franc moo dàq xeex ki nga xam ne mooy Forza yéeni kaay gi di sunu lamb nee na attention kawo ndax lu mën a am ci lamb ji la Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey Baolinfo.net le portail du Baol sur le web. Baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.